ginnaaw résultat yi nga xam ne lëmbe na réew mi lan mooy doon les premiers mots ak ndax lii xaaroon ngeen ko quand même. waaw ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di rafetlu également seen teewaay fii donc lii ku xam politique war a xam ne lii bettul kenn sénégalais mënu laa fal matul en tout cas 8 mois li taxoon mu fal la mu wëlbatiku wàññeeku di jël pouvoir bi nga xam moom nga war a soxla pour gérer mu ngay jox une opposition aussi irresponsable bi ñu am donc lii bettul kenn résultat définitif yi certes génnagul waaye am nañu aperçu ci tendance yi lu mu wone leer na nañ le président Ousmane Sonko par le biais de sa liste muy la liste Pastef les Patriotes ont gagné ces élections largement maintenant nag amaguñu nag lu leer ci ñaata nombre de députés la ñu am lu toftal ci majorité bi mais en ce qui concerne la majorité sachez que c'est déjà acquis et que man lenn lay ragal muy waa coalition muy waa sàmm sa kàddu donc lenn laay ragal en tout cas muy waa coalition sàmm sa kàddu est-ce que duñu jàll par plus fort reste ndaxte suñu jógeewul ci 1 yeeg 2 yeeg 3 yi soo moytuwul ci plus fort reste la ñuy jàll waaye lu mënti am rek nañu xam ne c'est la démocratie ku ci nekk am nga sañ-sañu ne dama bëgg laaj askanu Sénégal suñ la joxul nga xam ne joxuñu la nga daal di dem toog li la war ci réew mi tamit bu ci wàcc dara en termes de responsabilité. gis nañu Bougane Gueye Dany kenn ci ñoom di bind ngir féliciter Abass Fall rawatina itam la tête de liste nationale Ousmane Sonko nag nga gisee geste bi nga xam ne Bougane Gueye Dany def na ko. loolu mooy démocratie soo gañee nga xam ne yow la sénégalais yi àndal mais su la sénégalais yi wanee ginnaaw nga am grandeur u ne ay na yéwén bëggoon naa dem assemblée waaye sénégalais yi tànnuñu ma donc loolu tamit ci grandeur la bokk di wax ni rek nous lançons encore une fois un appel à la solidarité nationale parce que ñii fi nekk yàlla moo leen fi teg teguñu fi seen bopp suñ fi doon teg seen bopp président Ousmane Sonko mooy nekk njiitu réew Sénégal yàlla moo fiy teg ñi fi ne donc nañu leen accompagner parce que leur réussite ce n'est pas une réussite individuelle ou personnelle mais c'est une réussite de toute une nation c'est une réussite de toute une génération donc dañu leen jàppale parce que suñu lajjee Sénégal yëpp ñoo lajj loolu benn la beneen bi mu nekk un message bu may lancer à l'endroit ñi yor réew mi maa ngi leen di ñaanal sama biir xol parce que lu tax depuis des années ñu ànd ak ñoom di xeex am nañu yaakaar ci ñoom te yaakaar boobu ba léegi mi ngi fi waaye dama koy wax fii mu leer gis nga ful bi topp le président Ousmane Sonko te résultat amul mais teewul ñu topp ko fii mooy terminus bi man loolu laa gëm dama gëm ni Sénégalais yi pour ñu mobiliser waat leen il va falloir que nag ñu teg dara lu leer nañ ci seen loxo jox nañ ñu pouvoir exécutif président Bassirou Diomaye Faye di ko doxal ànd section premier ministre Ousmane Sonko tey au vu et au su de tout le monde ñu yëkkati une grande majorité teg ko ci loxo nguur gi lenn moo ñu dese mooy ñu delloo njukkal sénégalais yi te lenn lañ leen mën a delloo njukkal yaakaar bu ñu am ci ñun ci liggéey ci engagement ci bonne gouvernance ci intégrité ñu bañ koo tegg te am nañ ci yaakaar parce que gis nañu nguur gi nu mu def ak accord de pêche yi gis nañu nu mu def ak yenn contrat ak yenn renégociation yi ñuy def ci yenn contrat yi nañu continuer ci loolu aw ma sikki saaka ci président Bassirou Diomaye Faye aw ma sikki saaka ci président Ousmane Sonko waaye ñii di ay ministre wala directeur général wala PCA képp koo xamante ne jox nañ la ndombal tànk ci nguur gi jàppal ni luy mobiliser waat encore une fois cette jeunesse luy mobiliser waat le peuple sénégalais mi ngi sa loxo na nga liggéey na nga liggéey na nga liggéey parce que c'est fini sénégalais yi dootuñu mobiliser di topp caravane yi di topp suñu laajtee ñu joxe sans pour autant ñu am résultat 2027 c'est maintenant ñu war a fokkati mairie yëpp te bu boobaa il va falloir que ñu ne sénégalais yi ci ñaari at yi ngeen ñu jox réew mi lii lañ fi def loolu nag du xaste loolu du soxor dama am yéenewu ñii siggil ñu ñun ñëpp parce que xeex nañu tëj nañ ñu duma nañ ñu naroon nañ tey ñàkk suñu bakkan am nañu ci ñàkk seen bakkan benn moyen buñ leen sigilee moo am mooy ñu wax ñooñu seen ay mbokk
ñii luñ doon xeex lii mooy résultat bi tey ci loolu la ñu yaakaar ma koy delluwaat di ko ñaan les ministres les directeurs généraux les PCA ak ku ñu mënti fal ci ndombal tànk ci réew mi ngalla waay li mën a tax tey sénégalais yi mobiliser wu waat en 2027 mobiliser wu waat en 2029 mi ngi ci sa loxo ku ci nekk na ko approprié wu xam ne lépp lu mën a tax sénégalais yi delluwaat ci suñu ay loxo continuer en tout cas accompagner projet bi mi ngi sa loxo nga góorgóorlu ba bul luubal bul def loo xamante ne dinañ la xeeb nga jubal jubbanti jërëjëf. merci.